أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برسول الله يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا على الدار الأخم ينوى كرجي seen soppe seen xarit Mor Binta Mbub moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan maa ngi wàcc ci buntu ku nekk ne ko jàpp loxo nuyoo ko kàddu goo nga xam mooy nuyoo waa aljanna kon ñu ngi ci suñu fukkeelu leçon ak juróom ñett ci sooratu baqara wala tàmbale li nga xam ni mooy laysal birru foofu la ñu war a tàmbalee nisif boobu ci la ñu war a tàmbalee waaye bu ñu delloo ginnaaw ci loolu yonent bi yàlla jàngal ko ci wasaayilina ak way laaj ñi jox leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oto saayila jox leen aji laaj walaw jaa bi farasin doonte dafa war fas jox ko bul xool ni fas wi kat mu war aw ma ko kon lu may laaj si moomu ko ëppale déedéet xamuloo da ko àbb wala déet masalan boo gaare woon ab Mercedes wala ab 4x4 te di la ñaan seet jox ko ndax joxe li muy metti laaja ko gën a metti tey kiy laaj si ëmbal na la yoo xam ni boo ko seetloo doo métti du la ko jox ndax romb na ñëpp natt xelam ni gor sàngam rek lay seet yéene na fekk la ci jàmm fekk na nga tane yéene fekk nga tane ko yéene na fekk nga tal ko xoolal yooyu tabarakallahu kon boo amee jox ko waaw ndax alxuraan ko santaane kon ñi ngi tàmbalee ci laysal birru suñu borom nee na laysal birru deetuk mbaax deet njekk deet topp yàlla gu ñu nangu antu wàlloo ngeen méngale ngeen jubale wu jaakum seeni kanam rek ci julli xibalal masiq wàllu penku wal maxrib ak soowu ñi nekk ca penku jublu soowu ñi nekk ci soowu jublu penku waaw dafay delloo ci yahud yeeg nasaraan yi waaw fa ñu tuddee loola moo tax gis nga seen xibla yi ñuy ñaane ne mu mel ak fi mu jublu walakinal birra waaye mbaax topp yàlla gi ñu nangu man mooy ki xa amana gëm na billahi ci yàlla wal yawmal aaxir ak bis mujj wal malaikata ak malaaka yi wal kitaabi ak téere yi wa nabiyiina ak yonent yi wa atal maala mu joxe alal ala ubbihi maanaam maa ubbi ànd ak bëggeelam gis nga alal lépp looy joxe na fekk nag yaa ngi koy jariñoo bëgg nga ko bu dee yére boo joxee ngàll mi sàkket ba nga xam la nga xam ni fa tabarakallahu solatoo ko danga ko gàll rek ci portemante bu ay bëggatoo ko doo ci am tuyaaba bu dee ñam ba ngay am tuyaaba mooy la nga yekk ca ndab la joxe ko ca ngay am tuyaaba waaye li nga xam ni léegi ñamu mbaam la desit la foroxo ko dese nga ciy joxe doo am tuyaaba waaw la ngay joxe daal mooy la ngay war a bëgg la nga bëgg rek ca ngay amee tuyaaba nga tàmbalee ci ñii nag yàlla ne booy def njëkk sawil xurba borom jige ñaale nga jëkke ca mbokk ya wala yataama teg ci jirim ya wal masakin ak miskin yi wam ni sabili ak doomi yoon mooy musaafir mooy koo xam ni nekkul këram ndax mën naa ñàkk waaw musaafir tumuranke yomb na koo dal lool waaw donte dafa am ca këram wam na sabili ak doom yoon wa saayilina ak way laaj ñi
wa fi riqaab ak ci dog li nga xam ne mooy buumu njaam ki nga xam ne moom darib jaam bëgg a gore mel ni sang bi ne ko bind naa la 4,000 par ñaari weer boo ma joxee 2,000 tey joxaat ma ñaar ca weer libre nga kookot jox leen ko jox jaadu na waaw gis nga jëf yu baax yépp li tàmbale ci laysal biru beeg si foofu mu soog a tudd nag waa qaama salaata te muy taxawal julli moo tax julli fasu naaru góor la woo xam ni war koy dañal baax na dana gaaw a eggale nit ci yoon waaye nag danga koy laytaay boo ko moom ñaandoo rek mu daaneel la jikko yu baax yooyu ak melokaan yu baax yooyu ki ko làmboo moo tax mu mujj julli kooku la julleem baax boo dee julli te dim nay doo dimbali mbokk doo dimbali jirim doo dimbali miskin ku la laaj nga gantu jàmbutum ranke bëgg a jot danga koy romb maanaam yooyu yépp nekk say jikko kon julli defagoo ko waaw dooni nag yooyu samay jikko la rek kon mën naa bañ a julli déedéet yooyu mooy tax julli baax la lay wax wata sakata mu joxe asaka ji ñu farataal joxe gëm la jëkkoon a wax nag coobare la wal moo fuuna ak ñuy matal bi aadihim ci seen kolëre isa ahdo ndem kolëre nente ñu ak yàlla wa saabirin te ñu way muñ nee na te ñu way muñ nee na fil baax saahi ca aywa ciw tiis ci taru ñàkk lay firi foofu wa daraayi ak i lor wa inal baax si ak ci jamono yi xeex loolu la ko firee maanaam jamono ayoo ba nga nekkee ca biir ba mu daaree ulaahika yooyu gaay allasina mooy ñëw sadaqo dëggal nañ ci seen gëm ni ñii woote woo mbaax daal ñii yore yii yépp ànd ak di julli ñoom ñoo war a woote woo ni ñu ngi ci mbaax wa ulaahika yooyu gaay umu almuttaqoon mooy ñi ragal yàlla yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaa yi gëm yàlla kutiba farataalif na aleykum ci alxisaasu xisaas mooy fayu fil qatla ci rey wasfano fi'lan mela woo reye ak jëf joo reye nañ la reye noonu al or as gor daañu ko rey bil ori ci ma rey as gor wala yuqtal deeful rey as gor bil abdi ci jaam wala abdu ab jaam daañu ko rey bil abdi ci ma rey jaam walun saa jigéen moom itam daañ ko rey bi loon saa ci mu rey jigéen o bayyadati sunnatu sunna leeral na ne ànd sakara naka góor yuqtalu daañu ko rey bihaa ci mu rey jigéen waaw wa annahu tu'tabarul mumasalatu fi diin ndax kat moom dañuy xalam ni ñooy yam moo góor ci diine fala yuqtalu deful rey nag muslimun jullit wala abdan bi kaafirin doonte jullit ba ab jaam la goras yéefar la rey de su ko rey waaw fa man ufiya képp ko xam baaleef na loxo ñeel ko ca ñi reyoon min axihi ci mbokkam maanaam deretu mbokkam cheyun dara ñu bàyyi xisaas ba ay bokkam ña ko war a donn ko war a donn taxaw ni daal ñun baal nañu ko kon nag léegi ak ci lenn way doona ya ñoom ñëpp ñu maase ni baal nañu ko fatti baawun war nag topp ci aji jéggale je mu topp karay bil maaroof ci njekk dañu koy sàkkoo diyee kooku diyee lay joxe faaw mu joxe diyee de dommage ko waaw fatti baawun nee na bil maarufi fattibaaxun bil maaruf waaw nee na wa adaawun war na ajiraja adaawun ak joxe ilahi ca ka ko baal te mooy koy doon bee saani kii rafetal bom ko yeexe de saalika loolu
bàyyi xisaas mu joxe dee bañ ko fay mu joxe dee taxfifun ak woyefal la min rabbikum mu tukkee ci seen borom wa rahmatun te yërmande ay su wasaa fa mu yaatale fi saalika ci loolu waaw walam yaatam waahidan minhuma kama atama alal yahudin xisaas te neew rek leneen rek la ñuy def na nga xamee ne la àttee ci yahud yi ñoom xisaas nga xam ni nañu fayu rek wala nasara mu teg ci nasara ni diye fa ma ni tadaa képp koo xam ne jalgate na nee na salamal qaatila tooñ na aji rey ji benn xataloo mu rey ko baada saalika ginnaaw bañ ko jégalee boo amee benn ci xarit waaye wala kenn ci mbokk yi koo xam ne bokkut ak ñu koy doon ni nun daal duñu ko baal dañu koy rey kookee ko rey foloo ñeel na ko asa mbugal alimun aji metti maanaam nit bu fekkee ni ñi mu reyal baal nañu ko boo amee ca famille ba kenn koo xam ni bokkut ak ñeere doona ba dañu man loolu man sama xol seddu ci daal di koy rey kookee moom dañu koy rey foloo asabun alim bur yàlla ne walakum ñeel na leen fil xisaas yi ci xisaas mooy fayyu ayaatun dund gu des yàlla ne da ngeen a bëgg dund gu des fu neex waay fanaan fu neex waay dem kenn du la def dara yéeneen koy amee ci xisaas rek ku rey ñu rey la yaa uli albaab yéen borom xel yi li anal xaatil la ngir aji rey isa alima boo xamee ànnoo yuqtal bu xamee daañu koy rey irtadaa day jàjju fa ayaana soo mu dundal bopp moo mën araada xatlu ak kam bëggoon a rey fa suriya ñu daal di koy yoonal bu ñu ne ku rey ñu rey la rek appliqué ko su ko defee kon kenn dootu rey kenn ci ngeen mën a amee dund gu des laalakum ndax lee yéen te taqu na ngeen teet ngeen ragal fayantooga waaw ko tubaab farataaleef na aleykum ci yéen isa adara ndéem teewen ahadakum kenn ci yéen almawtu dee nit bu demee ba nga xam ni feebar bi kat wóor na ko ni du jóg yàlla ne farataal nañu ci yéen in taraka ndéem bàyyi na xayran yiw mooy alal alwasitu ndénkaan na dégle def testament bu fekkee dafa bàyyi dara lil waalidayni ñeel ñaari wayjur waaye boobu mu day mansuux ndax ñaari wayjur day doon léegi ca kuy doon kenn du dénkaane ne nañ la jox dara waaw laa wasiyata li waarisin loolu la yont bi wax wala aqrabina ki jege ñaale bil maarufi ci njekk ci maandu nag la muy dénkaan nañ ko joxe sama alal benn laa yasiida ala sulusi bu mu ëpp nee na ceeru alal ja waaw bu mu ko ëpp ndax sa ceeru alal ci nga saña santaane nañ la ci joxe dara ndax ceeru alal yaa ko moom booy dund boo deet yaa ko moom ñu joxe la ca dara ca ka nga maye àqan ci dëgg alal mu taqi way na ñi ragal yàlla war na ñi ragal yàlla ndax xam nga ki nga xam ni mi ngi dund alalam lu gën a bari am na ay jarbaat am na ay mbokk yu ko ci jàppale ci liggéey bi te ñoom bu deewoon tey duñu ko doon loola tax testament dénkaane boobu ni diw nañ ma ko joxal nangam nañ ma ko joxal nangam waaye nag su ko defee nag dafa am lu war a jiitu ndax sa ceeru alal ci lañ lay war a waajal buñ la ci waajalee def ci say ndénkaan ak li nga xam ni mooy bor ya soo xamee ni nag yooyu yëpp def nañu ko te fay bor la ñuy jiital waaw moom lañ jiital bu jeexee ñu jàll ci ndénkaan yi bu ndénkaan yi jeexee la des su ko defee nag miraas soog a ñëw waaye tant que ay bor a ngi fi rek miraas moom du taxaw waaw miraas du taxaw waaw kon aaye boobu wayjur moo ci mansuux waaw wayjur moo ci mansuux
ci addisu laa wasiyata déet dénkaan li waari si ñeel aji doon rawaw Tirmisi fa man baddaloo képp koo xam ne watte na ndénkaan la waaji waxoon ne nañ ma ko defal baadama samiya ginnaaw ba mu ko déggee sant nañ ko xam na ko fa inama ismoo xamal naka bakkaaram alal la si mi ngi ci kaw ñi nga xam yu baddiloonoo ñoo ko watte néew ba dara waru ko waaye lam ni woon nañ ma ko defal bu ñu ko deful ñooñe ñu am bakkaar waaw inna allah naka bur yàlla sam ne aji dégg la li xawlil muusi ci waxi aji dénkaane ci alimun xamaa kon la waaw moom yàlla fa man xaafa képp koo xam ragal na min muusin ci kuy dénkaane ci ku ñuy dénk janafan ak jeng waaw kii li muy dénkaane kat ragal nga ci ak jeng aw isman wala bakkaar maanaam ëppal ba dolli lu ëpp ceer ba wala jagleel ko ku woomal faas la mu yéwénal baynahum seen diggante baynal muusi wal muusa lahu bil amri bil adli ni ko soo waay li nga wax kat ni naa ko def loolu ëpp na kat te nga seetlu jaadu nga dénkaane ko moo gën yow mi ñu dénk nga war ko taxawee nga am kersa ci amoo fullay mën ko wéel waaye nag yéwénal nga seen diggante bam d'accord ak yow nga ne ko kon noonu la fala isma déet bàkkar alay di ko war moo gën nag nasax ba lëm la dénk mu faatu ñemewoo ko wax wala nga ragal ba ndénkaan la jàllul yàlla ne ku ko def kooku moom am na bàkkaar bu mag waaye boo xamee ne lim la wax nag jaaduwul nga waxtaan ak moom ba mu wax lu jaadu kon fa la isma alay inna allaha naka bur yàlla xafur njëkkalaa kon la rahimu naa ji yéram la parce que yaa ayyuha allazina amanu yéen gaa yi gëm yàlla kutiba farataalif na aleykum ci yéen asiyaamu koor kama kutiba naka ñu ko farataale woon ala lazina ci ñi nga xam ni min qablikum jëkk nañu leen ca xeet ya laalakum ndax lee yéen te taqoona ngeen ragal mooy ngeen teet mooy ndax day dama bànneex bi nga xam ne moo doon tàmbaliwukaay ba ndax soo tàmbalee ni taafeer commencé di woor muñ nga lekk muñ nga naan gi muñ nga lépp muñ nga soxna si kon bu koor jàllee dana def ci yow jikko yi loola daganul lépp nga mën koo muñ na nga muñe walla la dagan ci weeru koor kon taqwa boobu rek ragal yàlla googu lu ñuy wut ci koor waaw moom lañ ciy wut nee na fay na yusiru saawata lati e mabdowa mooy dama bànneex ndax dem na ba yonent bi neen woon yaa mashara sababi man istata minkum baata falyatasawaj fa in lam yastati fa alay bi sawm fa innahu lahu wija yonent bi neen woon yéen waxambaane yi Madina képp ku ci mën a denc na denc koo xam ne nag mënuloo denc na nga taqoo koor ndax koor tàppaanga la ci góor boo waree doo soxla dara dana am yeneen leeral incha allah ci biir koor lii commencement ba li waral yàlla farataal ko ba nga xamee ni yàlla dafa bind xel ak bakkan yàlla dafa bakkan ne ko bakkan kaay bakkan ni sëcc taxaw yàlla ni ko yow a kan mu ni ko man a man a kan mu ni ko yow a yow yàlla répété ko ñaari yoon bakkan yow a kan mu ni ko man a man mu ni ko yow a man a kan mu ni ko yow a yow yàlla daal di koy dugal safara téeméeri at génne ko laaj ko ne ko
bakkan kaay mu dëkk mu ne ko yow a kan mu ne ko mën a bakkan sa jàmbu déedéet mu dugal ko kon ci géeju xiif téeméeri at ba mu ko xiifalee génne ko ni ko yow a kan mu ne ko mën a bakkan mën a kan mu ne ko yaay sa borom bi ma bind yàlla ni kii kat ku ko xiifalul doo ko mën a yar loolu kon koor bu na amee fukki weer ak benn koor di nekk sunu entretien defaraat sunu bakkan damm sunu bànneex ban mën a jokkaloo yàlla xel da ko yàlla woo ni ko xel kaay yow kan mu ni ko maay sa jaam bu doy bi ñuy wax xel mu ni ko yow man a kan mu ni ko yaay sa borom bi nga xam ni yaa ma bind yaa ma moom mu répété ko jaar fekk moom ñaari yoon yàlla ni ko fu ma la def rek foofa laay xool yaa gën a tedd yow laay xool ci lépp lu ma bind moo tax borom ibnu asir ni wa kullu taklifin bi sartil aqli maal buluuxi bi damin aw amlin aw bi maniyin aw bi baati saar aw bi samaani asati aw lan saar bépp togg jëf mu kàllaf maanaam dangay am xel lu at yi bari bari ci amum xel doono mu kàllaf nga gént teg ci maanaam mesure rek mën na amee ci deret jigéen ju gis baax wala góor goo xam ni am na man yu wala bu yooyu dikkul itam saxu kawar gudul gu bopp kawaru suuf kawari poqataan wala boog fukki at ak juróom-ñett ci ngirum imam Malik yooyu yëpp amul waaye am nga fukki at ak juróom-ñett wala fukki at ak juróom ci ngirum Saafi yi su amee te ëmb amul deret amul ëmb amul saxu kawar amul yooyu yëpp bu ko amee defet mësal nga waaye boo amoon juróom-ñaar fukki at te amulum xelit nekk ku dese koo xam ni yëppam ñëwul taxul ngay mukallaf dara waru la bàkkaar waru la waaw kon koora ngoog kon waaw ayaaman muy ay fan maado daatin yu ñu lim gën jaa bari fanweer gën jaa néew ñaar fukk ak juróom-ñeent